الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهدني إليه بالتالي من بعد ما ذهب بالفعال. السلام عليكم ورحمة الله. As-Samadiyya maa ngi nuyoo baax a baax di siyaar di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad di am mbégte nag day ñëw ci bis bi tey nga xam ne xasaayid yi lañ koy jagleel muy lu am solo. man tey rek damaa bëgg a wax tuuti rek ci xasiida ak Matlabul Fawzayni xasiida gu neex googu nga xam ne xasiida ak ñaan la ak sant yàlla ñaan yàlla ak sant yàlla ñaar yooyu du am solo waaw ashukru ak duhaaw ñaar yu am solo lañ ci diine te ñaar yooyu ñoo tax a jug xasiida gi sëñ bi def ci tawasul gu yéeme waaye defar ko defarin wu yéeme wu technique nga xam ne damay faral di wax ne projet de société la. Matlabul Fawzayni bu ñu ko déggoon dëgg waxuma la Touba waaye Sénégal ak Afrique mën naa développer àddina bi idéologie bi ci sëñ bi indi bu ñu ko xamoon dëgg comprendre ko jëfe ko kon kenn waxatu ko. sëñ bi tamit ci weer rajab la ko way moom xasiida gi sëñ bi mi ngi ko way ci bahru rajas bisu altine tamit la ko sëñ bi way xoolal bayit wi sëñ bi daa am fu mu ko côté nag tuddul altine ji waaye nee na bi jaay wa hab lana taysira wal falaaha fii kilta yi daari ne wan najaaha nag ñu may ak yombal ak noflaay ci ñaari kër yi daal ne bi jaahi daal yow mi maa ngi la ko ñaan nag ci barkeb bis bii wa jaahi man wulit fii ak barkeb ki judd ci bis bi te yant bi altine la judd kon loola ci la ñuy xamee ne ci la bisub altine la ko sëñ bi bind bi jaahi sal yow mi maa ngi lay ñaan ci barkeb bis bii ak barkeb ki judd ci bis bi farum naa mislahu wala najid ki judd ci bis bi ñuy wut ku mel ne moom te amuñu ko mukk kan moo judd ci bis boobu mu yonente bisub altine la judd kon xasiidi gi sëñ bi mi ngi ko defar ci bisub altine allahu akbar boo sa dul rek doo ko bàyyi xel bi jaahi daal yow mi wa jaahi man wulit fiihi farum naa mislahu wala najid kon sëñ bi mi ngi ko way ci weer rajab way ko ci bisub altine xasida gi 236 bayit la kun fa yëkkoon la ci ay bayit soo arrêté ay bayitam 236 la allahu akbar xasida gu riis la wax naa xutatu tanmiya la ba tey projet de société la waaye xutatu tanmiya la kon nag bayit yu ma ciy njëkk a waxtaane tey mooy wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu assalawaatil xamsi dahban ya xakim bayit woowu boo koy setantal da ngay xam ne sëriñ bi li muy wax da koo ñor wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu salawaatil xams dahban ya xakim gis nga wal tusbitan sëñ bi indi nuunu tawkiid gi bu ne moom wal tusbit rek mu doy waaye wal tusbitan sëñ bi indi nuunu tawkiid gi te xam ngeen ne nuunu tawkiid gi li mu ciy def fii gii nag mi ngi dellu ci haadal balad xam nga bay du ko jiitu mooy wa kassiran xayraati haadal balad wa risqahu wa takfi annakat na nga bari li yiw dëkk bii ak wërsëgam te na nga ko fegal bépp nax-nax kon fii gi day dellu ci haadal balad al balad kon dëkk bi di Tuubaa may nga xam ne ci laay ñaan yiwam bari ci laay ñaan barkeelam bari te sëriñ Abdou Samad danay faral di wax ne bayit wi moo waral xéwal yi feeñ Sénégal pétrole beeg gaz beeg yëpp kon fii gi foofu lay dellu ci albalat kon dëkk bii nga xam ne ci laay ñaan yàlla baril wërsëgam baril yiwam fegal ko lépp luy nax dëkk boobu di Touba laay ñaan sunu borom nga saxal fi loo fi saxal jamaaxatan gis nga jamaaxatan gi mu def ko nakira ñu ne nang fi saxal mbooloo moo xam ne tuqiimu gi mu def ko fi'lul mudaari'i addaalatu ala dawaami wal istimraar allahu akbar
waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne waaw muy taw ak muy naaj ak muy sedd ak muy liw ak te loolu feeñ na ci Covid bi de nañuy taxawal lu ñuy taxawal gis nga fi'lu mudaari da ko def fi'lu tuqiimu nga da ko def fi'lu mudaari lu ñuy taxawal as-salawaat nañuy taxawal as-salawaati julli yi bu noonu as-salawaat ñu xam ne julli juróomi la waaye teew mu ne as-salawaatul xamsa gën a fetliwaat julli juróomi allahu akbar moo tax Covid bi Tuubaa de moom mosuñoo ñàkk a julli kon boo xoolee bi mu indee tuqiimu rek def fi'lu mudaari nga xam ne day tegtale continuité day tegtale lu sax lu dappetuwul loolu dayoon na waaye teew mu ne dëx ban diirub jamono ñu ne mu ne yàlla yow mi may ñaan li nag mooy yàlla yow mi nga xam ne yaay xakim yow yàlla mi nga xam ne yaay aji xereñ yow yàlla mi may ñaan loolu yaay xakim yaay aji xereñ lu jamono xat-xat lu jamono naqare lu jamono lëj yow yàlla yaay aji xereñ ji nga xam ne lii ma ñaan sama dëkk bi Tuubaa te mbooloo muy taxawal julli juróom lu àddina xat-xat ak kii yow mën ngaa may loolu waaye nag am na beneen sew-sew bi am na beneen xarañte gu Sëñ Tuubaa def nag ci baatub xakim gii mbokk yi comme neex nga ubbi téere bi tàmbali gis nga boo tàmbalee ci alhamdulillahi alkarim zil minan ala istixaali bi furudi wa sunan soo tàmbalee ci bayt woowu mooy bayt du njëkk ci xasir gi di compter ba ci waltus bi tan fihi jamaatan tuqimu salawaatil xamsi dahban ya hakim wallahi mooy 78e bayit juróom-ñaar fukkeelu bayit ak juróom-ñett mooy valeur numérique exact baatub hakim 78 la kenn du Sëñ Tuubaa bayit wi dafa jeexee hakim valeur numérique am di 78 bayit wi jeexee hakimu sëñ bi def na ci xarañte de du hasard de du sudu fa de bayit wi jeexee hakimu ba noppi doon hakimu ci doon juróom-ñaar fukkeelu bayit ak juróom-ñett te juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett mooy valeur numérique gu hakimu xaa gi 8 la kaaf gi ñaar fukk la yaa gi 10 la kon am nga fanweer juróom-ñett miim gi 40 la am nga 78 te 78 gii mooy hakim gi waaye ndekete sëriñ bi nag mbooloo mi muy ñaan Touba ñu sax Touba lu jamono xat-xat lu jamono naqari mbooloo nekk fi di taxawal julli juróomi teg dappetu mbooloo moomu nañuy mel ak nañ bëgg ñu mel ko ak ñañ war a roy def na ko ci xasiide goo xam ne xasiide googu ay baytam xakiimu la sëñ Touba mbooloo mi bëgg Touba mooy mbooloo mi nga xamee dañuy melawu ñi sëñ Touba di way ci xoqal bukaaw ala saadi amwaatin tabkil araadi alayhim ka samawaati te xoqal bukaaw boo ko xoolee xakiimu la ci ay bayit juróom-ñaar fukki bayit la ak juróom-ñett comme neex nga compter moo tax sëñ Touba ko xereñ la bayit ba ca topp mooy nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abat bayit woowu mooy ñaar téeméer bayit ak ñaar fukk ak juróom-ñeent 229 vers ci Matlabul Fawzayni nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abat sëñ bi bakkanam boppam la jiital teg ci diineem kon boppam moo jiitu diineem topp ci mu ne summa ahli baatub al ahlu nag buñ ko bëggee dégg nañ delloo ci alquran am na ñett ñoo xam ne baatub ahlu dana ko wundu ci alquran soxna ñi nga dëkkal dana wundu say soxna say waa kër danañ firi ahlu fuñ koy xame nañ dellu ci alquran fa anjaynaahu wa ahlahu ila imraatoo ak fa maa kaana jawaaba qawmi an qaalu axriju aala laatin min xariatikum innahum unaasun yataxaruuna fa anjaynaahu wa ahlahu musal nañ Lóot ak ahloom illa imraatahu ba mu des soxnaam kon soxnaam lañ musalul ci ahloom kon soxna ci ahlu la bokk moo tax ñu settee ko ca xanaa leer na
fa anjaynaahu wa ahlahu illa imra'atahu li tax ñu settee ci imra'atahu ji gi mooy dafa bokk ci ahlu kon ndeke soxna ci ahlu la bokk kon ahlu waa barsàq yi ñi sëñ Tuubaa dëkkoon ñooñu ci ahlu cheikh lañ bokk ñaareel ba doom ci ahlu la bokk xoolal yonent yàlla nuhin bam ne doom da yaa bunayya irkab ma'i wala takun minal kaafiriin ba lay xaw amee ba doom ja nar a lab yonent yàlla nuhin di fàttali doom naan innabnii min ahli sama doom ci sama ahlu la bokk kon doom ci ahlu la bokk rawatina doom joo nga xam ne daa bëgg la nga bëgg di bañ la ngay bañ di nekk ca la nga nekk mu nekk ca loolee kooku ci sa ahlu piir la bokk allahu akbar kon ahlu cheikhi doomi sëñ bi dañ ciy dugg sëñ Tuubaa nee na sama doom ku ngeen fi gis lu mu rëy rëy def naa ci moom benn saa laa def ci moom sama doom junne def naa ci moom ren ba déwén ñoom ñëpp zéro faute ñoom ñëpp bëgg sëñ Tuubaa lañ bëggoon sëñ Tuubaa bëgg lañ bëggoon lam bañoon ca lam nekkoon lañ nekkoon waaye ndeke ci alxuraan ahlu sa frère mën naa bokk ci ahlu gis nga yonent yàlla Muusa bi muy ñaan wacc xal li wasiran min ahli yi Haaruna axi usdud bihi asri kon ci luqatul Qur'an Haaroon ci ahlu Muusa la bokk benn ñu bokk benn baay wala ñu bokk ndey ak baay kon ñi nga bokkal say frère ñi nga bokkal ñooñu sa ahlu ci lañ bokk allahu akbar kon nafsi wa diini kon suma ahli kon ñetti ñooñu la sëñ bi di wax fii waaye mu tekki nag wal walat bu la neexee nga ne kon lii xattaful xaas alal am ginnaaw bu mu tuddee ahlu te doom yi bokk ca mu settiwaat tudd alwalat ci biir wanewaat kon seen wàccuwaay ci biir ahlu moo tax mën nga koo dégg noonu yonent yàlla nuhin yaakaar na am na ñaan gu mu ñaanoon koo xam ni naa ci bañ a dugg sax ndax muy gudd audio bi di gudd waaye daal wal walat kon sëñ bi tudd na ahlu te al walat bokk ci ahlu ba noppi sëñ bi wëlbatiwaat tuddaat leen di wane seen ahamiya di wane seen am solo lool ak yittewoo gëm nañ yittewoo kon wal walad mi ngi noonu wal walat baatu walat nag baat bu jara taxaw la baatu walat baat bu jara taxaw la baat la boo xam ne amma la góor ak jigéen yëpp dañ ciy dugg sa doom yu góor sa doom yu jigéen dañuy dugg ci baatu walad bu dee baatu ibnu nag mooy moom doom ju góor waaye al walad moom yusmilu sukuur wal inaas boo demee ci alxuraan yuusikum allahu fi awlaadikum gis nga moo tax mu ne li dakari mislu haazil unsayni nga xam ne a dakar ak unsa ci awlaad lañ bokk kon sëñ Tuubaa bi mu ne nafsi wa diini suma ahli doom ya bokk ci góor a jigéen bokk ci ahlu sëñ bi tuddaat leen ne wal walat tawkiid gën a feddali kon doomi sëñ Tuubaa ju góor gu ne doomi sëñ Tuubaa ju jigéen ju ne ci wal walat gii nga dugg ndax góor ak jigéen la waaye ba tey gën naa xóot loolu gën naa yaatu loolu loxo arab dafa riche gis nga baatub walat sa doom da ciy judd da ciy bokk sa doom ji nga jur da ciy bokk waaye say doomi doom say sët ci alwalat la ñuy bokk allahu akbar ku ñuy tudd sëñ Tuubaa rek di tudd sëñ Tuubaa mu jur sa baay wala mu jur sa ndey ilaa haluma jarra ba fii ci walat gii nga dugg kon ñoom tamit ci ñi sëñ Tuubaa dénkaani ci la bokk ba boppam diineem ahloom ñu bokk ci ahlo ba noppi mu tuddaat leen ñooñu ci ñi sëñ Tuubaa dénkaani la bokk
alwaladu mi ngi noonu te nag kon doomi sëñ Tuubaa yi góor ak jigéen ak sët sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp dugg nañ ci baatub walat nafsi wa diini summa ahli wal walad soog ne wa maskani laka wadiatun abad ak dëkkam bi yëpp nag yàlla dénk naa la ko ba faw bakkanam boppam diineem ahloom waa barsàq yi doomam yi góor ak jigéen ak frère am yi ñu ngi ci baatu ahlu mu indiwaat wal walad nag doom yi duggaat ci góor ak jigéen ak seeni doom duggaat ci biir mu ne wa hakasa dunyaaya maha oxraaya nag fa fihima ani istifir saaya kon gis ngeen xasida Matlabul Fawzayni mi ngi noonu xasida gu yéeme la xasida gu doy waar la xasida gu neex la xasida gu bay du ci ne dafa fees dell xutatu tanmi la projet de société la bu ñu ko déggoon te jëfe ko nam waree Sénégal développé wu ba Afrique mën cee jaare développé àddina bi yëpp mën fee jaare développé wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu وحرمة الآل مع زوجاتي وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء